ladudu bi kalaamiha wa aklu amwaali naasi ak lekk ay alal ni nit ñi bi xayri tiibi nafsin ci lu dul teeyu bakkanam lu dul sedd xolu boroom ca alal anam goo lekk alalu nit ñi te du xolu borooma ca sedd mu may la ko mu sarax la ko mu du dëgg waaye nag ci lu dul sedd wala nga jaayante koog moom xolam sedd ci njaay mi sa xol sedd ca wal aklu ak lekk bi shafaati ci rammu ndax rammu mooy intervention sawe nit daraja lañu ko defee daraja nag daganu la jaay ci lislaam ndax maaruuf rek lañu ko war a defee nga am ca tuyaaba waaye waroo ko jaay am ca alal mooy borom daraja ga waaye ñu ngi ko doon néewal doole te boo ni woon tin leen ko rek ñu tin ko sa daraja lañu ko bàyyee wala gis la rek yaa ngi takk sa kurwaala si ndanoor gis la rek dana tax waa ji am sens sa teew fa nga daal di ne ko nag jox ma nangam kooku xaraam na la nga cay lekk ndax intervention shafaa kenn wudu caare aw bi diini wala ci diine laklu bi diini nag am na ay anam yu ko ñenn di firi ba am ñu ni nangam a wér nangam wérul ci prix mi waaye nag loo xam ni aw bi diini wala lekk alal ci anamu diine diine dañ ko war a def dañ ko war a liggéeye pour njëriñ la jëm ci jegeel la sa borom topp ndigalu borom bi wattandiku tereem waaye nag jublu ca beneen njëriñ boo xam ne mooy loo jëriñoo rek ci àddina loolu aklu bi diin la mu doon ay anam nag mën na cee bokk wan nit ñi ak salaax juy tax ñu yaakaar la te sa jublu mooy ndax ñu am ci yow njëriñ loolu luy ama am la loolu kon wane mbaax gu nekkul ngir bëgg ñu am njort bu rafet ci yow ak yaakaar ba di la jëriñ ci alal ak leneen loolu aklu bi diin la loolu mu daldi doon lu xaram am na ñu ko lawal ba boole ci sax dégg nga yilimaan yi ñuy fay solde pour ñuy jiite julli looloo tam am na ñu ne aklu bi diin la wala maaw yi ba loolu xewek tey daanañ ci wuute am nañu ko xaraamal faw dégg am ñu ni nag kooku mat na seet ndax itam nit ki li ko yàlla waral mooy na nga julli farata ji waaye dangu la woon fi benn barab ni la fa nga da ngay jóge ci sa kër dikk ci barab bii rekk di ko fi def dafa la ni na nga julli sunna dikk ni waaw na nga ko def ci mbooloo yooyu yëpp mën nga ko am waaye te taxulaa jéggi lu mat ay mètre wala sax kilomètre dinu ko defal si ci waxtu wu ne ñu ni loolu ku ko def nit yaa ko charge loo xam ni pay gamu la cay payu nag jaadu na waaw waaye julli rek sañu ci laaju pay waaye nag da ngay waaxu dikk def si ko fii loolu yaa ko warale yàlla waralewu ko te it muqaabilam nag dégg nga war na am àq ji ci aju loolu dafa am ñu ko waxee noonu maanaa daal loolu taxunoo jóg aklu bi diin rek lañu doon wax ni am nañu ko jëme ba yeggale ko ci loolu kooku nag xilaaf baa ngu ci xam ngeen ko wa taxiru salaati da doon lim yi xaraam naka noonu tardeel julli an awqaatiha ba ay waxtoom passé ci loo xam ne yaa ko tey amoon nga ca pexe kooku mooy li xaraam wala yaxillu du dagan lahoo ñeel kii mukallaf du dagan ci moom soxbatu fasiqin mu àndaaleeg ku ñeme yàlla mooy ki nga xam ne def lu araam safu ko moo tudd fasiq soo ko firee kàccoor itam la baas daganul mu ànd ak ku ñeme yàlla wala mujalasatuhu du daganit ak toogam ak moom li xayri daruratin ci lu dul ak ñàkk pexe amaa toog ak moom ci ñàkk pexe rek nag bàkkaar nekku ci da nga doon dugg ci oto bi ndeke faasiq dawlu na la ci nga dikk di dem te yow mënoo bañ a dem amoo foo toogit nag te bokkul ak moom toog wala atte moo leen dajale ak anam yi nga xam ne daal toogale fee koo buggula toogal du mën a ñàkk anam yu bare la
kooku moom daroora la tudd daroora mooy loo xam ne mëneesul fexe ba juyati ko amoo ca pexe moo ko ñàkke def loolaay daroora wala yatlubu bu mu sàkku moom mukallaf rida al maxluqina lu neex mbindeef yi ci lu neex mbindeef yi mat naa sàkku waaye fan ci loo koy sàkkoo bi soxteel xaaliqi di ko sàkku ci lu naqari aji bind ji looloo xaraam lu yàlla tere nga bëgg caa dab bànneexu mbindeef loolu mooy wala yatlubu bu mu sàkku rida al maxluqina lu neex mbindeef yi bi soxteel xaaliqi ci lu naqari yàlla aji bind ji qaala allahu taala yàlla